khurujul maniyi gennuk maniyu bilazzatin ci banex mu'tada buñu min fi nawmin ci bir ay nelaw aw yaqasatin wala ñaka nelaw bi jima'in ci jotté goor ak jigen ci bir nelaw ya aw yaqasatin wala ñaka nelaw fi nawmin ci bir nelaw ya modi nit man na teud gis ne mom kat mi ngi am jotté ak jigen ñaari ab febar la ci nit goor gu am faru rab leg leg mu teud rek gis ne mi ngi jotté ak ben xalé bu jigen bum xam wala bum xamul leg leg jigen diko def mom ci bopam mu teud am ku goor ku ñew di jotté ak mom ñom ñaar ñep ku ko ci am rek da nga yor faru rab waaw jëkëru jinné wala jabaru jinné jo xamné da fay ñew ci yow sa su nek tabarakallah bu né jigen leg leg dina ko yakal yu bare bare leg leg nit ñew di la ngoro mu yakal la leg leg nit ñew tak la sax tabarakallah mu am lum ci def wala mu fexé ba bu muytul mën la ca indil yu gëna ko yoy ya xasa nak moy nelaw amut joté am digënté goor ak jigen aw ghayrihi wala leneen dul yoy kon xaj bu ñëk bi ci aljana ba moy xaj bobu moy khurujul mani mune wa thani khajum ñaarel ba ci aljana ba moy maghibul hashafa fil farji manam joté goor ak jigen su goor ak jigen joté lol tam day tekki ne janaba amna lol nak mo xam maniyu genn na wala gennut waye joté gi amna rek su boba lol day waral lola janaba lay tekki su ko defé kenn ku nek ci ñom ñaar dafa wara sangu tabarakallah lolou moy kon xaju ñaarel bi kon al janaba ñaari xaj la khurujul mani ak maghibul hashafa fil farj mu ñew nak ci ay acte yu am solo ci walu ndox momu ñu tuddé mani mu dal waman raa ku gewent fi manamihi ci ay nelawam ka annahu melni mom yu jami'u ni ngi joté ak jigen batu ka annahu dalay wonne lolu khayal lay tekki ndax du deug gewentu li nga gis diko gewent du lo xamne haqiqatan dafa am waw tabarakallah waji da tuddu bu guddi mu gewent ben way bu ko don fay khalisam waji amel nako 50,000 mu teud gewent mu koy fay ne ko dama lay avance 45,000 mu ne ko dedet ndey man rek fokk nga jox ma sama 50,000 waji nan ko dana la jox 45 ci bir gewent gi bi ñuy xolol nun rek waji daal di yew bi mu yewo talal loxom gis ci dara mu daal di duggaat ci neeg ba tejaat ko sango mbaaje ga talal loxom ne ko waaw kon indi 45,000 waye ci gewent la du ci jot ndax mom jappon na ne legi 45,000 bu sangowate mbaji gi rek tabarakallah mu ñew far avance ko dekkati yo ay giwunt dong la nun la giwunt mel motax borom téré bi neena wa man raa ku giwunt fi manamihi ci bir ay nalawam ka annahu melni mom yu jami'u ni ngi joté mo xam goor la mo xam jigen walam yakhruj minhu maniyun te man yu gennul ci mom koko fala shay'a alayhi dara wargo sangu wargo manam gewont na dal di joté waye ndox momu ñi wax man yu gennul ci mom koko fala shay'a alayhi dara wargo waaw du sangu koko moy atté bu ñëk waman wajada ku fekk nak mu ñaar lu masalami fi thawbihi ci yereem mubam mba tubayam mu fekk ca maniyan maniyu yaabisan maniyu mu wow
waw na ci yere yi def tas bu wex mu xam ni li ndox mi ñu tuddé maniyu la mom da di koy gis ci yereem ci tubay ji wala ci mbum mi waya la yadri khamut mata asabahu mani mi kañ la and ak mom koku nan lay def koku ikhtasala day sangu wa aada mu julli wat ma salla lepp lu mu julli won mu julli wat ko min akhir nawmatin ci mujeuntalu nelaw yo xamne namaha nelawon nako nelaw yoye fihi ci yere ba manam waji dafa tok ba bor timis mu xol yerem gis ci manim wo xamul na kañ la ko dal waye mu gis ne yere bi ci mpot la joge dembu la ko sol mu gis ne bam ko solé dembu fajar la ci julli tisbar ak takusan ak timis jijjal kon su boba mom day daldi japp ne mom kat kon bam tudale yere bi dembu le yere bi amone la ca gewantone mutax man yimi kon nak gewant goge jurulon nako khurujul mani ba khurujul manu amé janaba amone ba janaba amé waron na sangu te sangu wutone te julli na fi suba tisbar takusan timis kon numuy def moy day julli wat yoy yeb suba tisbar takusan timis ginaa bim sango ba nak manam waman wajada kep ko gis ku fek fi thawbihi ci yere maniyan maniyu yabisan maniyu waw la yadri ta khamut mata asabahu kagn lako mani mi dal ikhtasala day sangu wa aada mubamtu ma salla lepp lo xamne julli won nako min akhir nawmatin ci mujeuntalu nelaw yo xamne namaha nelaw won nako manni nak ulama yi nga xamne dañu am mazhab ñu gën leena xam ci al mazahib al arba'a abu hanifa imam malik shafi'i ak hanbal ñi dañu wuté ci atep manni yu الحنفيه والمالكيه نيوم دانيو ني مانيو سوبلا امام الشافعي اك احمد ني مانيو دو سوبل كين كو نيك نك انديغا سالاي كين كو ني انديغا سالاي تا نيوم ñar ñep ño bokk hadith buñ jëlé senu lay ño bokk ben hadith buñ jëlé sen lay seen degginu hadith bi rek mo andi mbir mi hadith bi bukhari da ci netti benen riwaya li muslim ñew ci bo dama ci tere buñ wax umdatul ahkam khatum jurom ñaar fuk ak jurom babul khusl min al janaba hadith raqam fanwer ak ñet dafne ana aisha radhiyallahu anha kuntu aghsilu al-janaba min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fayakhruju ila as-salati wa anna buqa' al-ma'i fi thawbihi wa fi riwayatin li muslim laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi farkan fayusalli fihi hadith bi la shafi'i ak ahmad deug abu hanifa ak malik deug ko malik ne len yere de yi bu fekke dafa tax lam taq tax nga jox ko sa soxna ne ko futal mako
Malik mom lam ci xam mom moy lola sobe la waaw Malik mu ne su kilifa jele yereem jox soxnam ne ko fotal mako mu fotal la nga jël sol wer nañ ci naaj wi woogul nga jël sol di julli ci Malik neena lol day mom lam ci xam moy sobe la bu ton sobe te waxtu yu jot sol lu toy yakamti kon su boba day dal jël yere ba rek dal di sol dem riwaya muslim bi nak dafa fekk mu waw mu xoss ko lolou moy sen atté ñom ñaar ñep ñi ñom gis ne du sobe layal nañ ko ñomit ci walu mani moy ci sanu nit te nit du sobe wu nangam nangam bari na lol waye al mas'ab al maliki radiyallahu anhu ak al han al abu hanifa ñom ñor ñom dañu ne man yu sobe la motax mom mu ne wa man raa ku gewant fi manamihi ci ay nelaw ka annahu melni mom yu jamu mi ngi jote wa lam yakhruj minhu maniyun tamanni genul ci mom wala shay alayhi dar rawku waman wajadaku gis nak fi thawbihi ci yereem maniyan yabisa maniyum waw la yadri ta khamul mata asabahu kagn lako mani mi dalon kagn lañ takkon ci yereem kok ni war def rek moy ikhtasala nasangu wa aada mujulliwat ma salla lepp lum julli won min akhir nawmatin ci mujantelu nelaw yo xamne namaha fihi nelawon nako suñu bind tay warna nek ñenti tombu insha Allah mudi sangu mom la faslu bi di jangale tombu bu ñeuk bi nek farata yi sangu janaba wala sangu farata ñaaral ba sunna ya ñettel ba ngeeneel ya ñentel ba nuñ koy defé loolu mo wara nek su bin tay bu waxtu wi jeexul mën na am buntu bu gatt bi and ci waxon nañ leen ci suñu bind yele wessu ne sharia ki ko sakk di suñu borom tabarak wa taala xam gim xam nit taxna lum ko sant lu nek la ca nek nikul ci luddul mom motax bim ko santé sangu mu koy amal solo lol borom téré bi nak tay ginnaw téré bi julé ko taxajuk ba légui mi ngi ci walu tahara muy walu set fiqh nak bokut ak hadith ndax fiqh day fekk li hadith mu jël ko def ko téré waye fuqaha yi ay pédagogue lañu motax li nga xamne mom lañu teunk ci seen téré fiqh yi moy li nek ci hadith yi tabarakallah mu ñew kon ci faratay sangu muy faslu juroom ñaarel ci téré bi fara'idul qufl an-niyyatu 'inda ash-shuru'i wal fawru والدلك والعموم نانا فرائض القسل فرتي سنغو نيانتلا فرائض القسل فرتي سنغو سنغو جانبا ولا نيكو تودي سنغو فرتا ولا سنغوم اجوما ولا سنغوم سنغ نيو wala ko sang new ba nopi wala ko duggu ci l'islam sangun yoyu yep ceni farata
ñent la ba mu def sangum neew ndax sangum neew man na ñak yene ndax jëf ji ci teud dañ ko koy jëfël lolu la fuqaha yi wax fara'idul ghusl ñent la ba ci ñëk an niyyatu moy yene inda shuru'i ci tambali ga an niyyatu yene inda shuru'i ci tambali ga ndax yene bi ngay yene ci sangu moy tax ñu xamne raggu wo su ci yene amul bo defé ndox ci saw yaram bu lepp toyé da nga raggu mba nga jangu so yene nak su boba da nga sangu sango ak raggu nak tabarakallah wuté nañu kon fofu yene ji mo len di xajalé an niyyatu tufarriqu baynal 'ada wal 'ibada yene ji moy xajale digeunte aada je ak ibada ji aada ji moy raggu ibada ji moy sangu yene nak jarul nga nan fasna yene sangu dedet yene xol akoy def ci sa xol ngay yene sangu ndax bëgg xajaliko ak li nga xamne moy sawi ci andak yow wa ñaarel ba al fawr lënkele dañ koy tekke gaaw gaaw gi moy do sangu bam yag nga genn jëndi guru delu ci waat weyel sam sangu so ko sé tambali da ngay def rek ba mbir mi ag nga door ak genn fa nga don sango waye do sañu tambali bam neex la nga bayyi ko dem lolu moy batu wal fawru ak gaaw ndax batu gaaw du tekki pitim pitime ko daldi genn dedet limi tekki moy bo tambale rek bul bayyi te agalo lu nopi tek ca la ca tege tek ca la ca tege tek ca la ca tege ba ba muy ag waye do patam patame lolu moy wal fawru ak gaaw wa ñettel ba adal ko bombu bombu moy sa loxo bi nga koy raay ci sa kaw yaram mi mu and ak ndox mi raay bu deugar lolu lañuy wax bombu wala jonjo bombu gogu farata la ci sangu bu ñewé ci njapit dina ko ci andi waat wa ñentel bi al umum dajal yaram mi manam yaram wepp toy xet lolu moy ñenti farata yi nga xamne ñoy farata yi sangu fara'idul ghusl farata yi sangu an niyyatu moy yene inda shuru'i ca tambali ga wal fawru ak gaaw wadal ku ak bombu wal umum ak dajal yaram bi yaram yep toy ñent yi dal ki sangu bu ko defé nako wor ne sangu na sangum janaba sangu mu wir yene bombu gaaw yaram yep toy fep nak lolu moy tombu bu ñëk tay bi bi wax ci farata yi sangu ñaar lu tombu muy sunna yi téré bi néna wasunanuhu ghaslu lyadaini ila lkuaini kalwudui walmadmadatu walistinshaqu walistintharu waghaslu simaqi luzunaini wahiya thuqbatu ldakila fi lras واما صفعه الاذن فيجب غسل ظاهرها وباطنها
lolay tambum ñaaral bi moy bi wax ci sunna yi sangu faratay nak bo ci baye ben sangu la du wer sunna yi so ci baye ben du ko yak tay baye ko nak dañ koy téré wa sunanuhu sunnay sangu ya ba ci ñëk ghazlul yadayni moy rag ñaari loxo ilal ku'ayni ba ci fiñi tak montre ku' moy ñaari yax yoy nga xamne fi loxo bi yam lañu nek am yax ci ndey jor am yax ci chamoñ ba bañu daan tak ay ndjara dañ ko daan tuddé tikku jara waye bi ndjara xewé montre xew mënon nañ wax tikku montre ndax fofu la fam ndjara nekkon dafa jog montre wootu ko fa tabarkal wala bok jog na ci loxo yu bari montre wootu ko fa fofu montre bi nek boy sangu raxas gi ngay raxas sa loxo ba fofu melni dal tabarkalla ndaw ku nda bu don agn ni mi raxaso façon raxas wo mom lay wax ni qaslul yadayni ila al-ku'ay kal wudu'i niki japp rek kuy bëgg japp ku nek day raxas ñaari loxom ba mu ag fofu motax mu ne kal wudu'i niki japp lolu moy sunna bu ñëk bi wa ñaarelu sunna bi al madmadatu galaxndiku moy def loxo ndox ci sa loxo dugal ko ci sa gemmiñ dugal sa baram ci gemmiñ gi ci wetu chamoñ xojo walbeuti ko def ko ci wetu ndey jor xojo ko yabli ndox ma lolu moy al madmadatu galaxndiku wa ñettel ba al istinshaq saraxndiku moy def ndox mu ci sa loxo dadi ci tek sa bakkan dadi koy nokki xëcc ko mu dem ci bir ba yegne sa bob banku yek sa jëbi lolu moy saraxndiku sallallahu alaihi wasallam neena kuy japp bo def saraxndiku nang ko def bu jot bu fekke woro wa ñentel bi al istinthar moy firu moy ndox mi nga saraxndiku won mu yek nga wal sa bakam ñod ko pour mu gennat ngir mu gennat lolu moy firu wa juromel bi ci sunna yi sangu ghaslu simakhil udhunayn moy raxas ben benu ñaari nopp ya simakh al udhunayn wahiy mom simakh nak boko xamul al thuqbatu moy ben ba ad dakhilatu ba dugg fi ras ci bir bobba ben bobu nga xamne dafa jall dem ci bir bobba jokolo fa ak bakkan bi jokolo fa ak put gi ben bobu moy simakh so de japp ba ax ci wala ngay sangu bass ci ben yoyu ndox da ci wara am wa amma saf'atul udhni waye nak kubiru nop moy der wi ne ci nop bi ni rek ci kaw fa yajibu koku mom dafa war ghaslu zahiriha rag bitiga wa batiniha ak birga yoyu mu la don limal legi mom al sheikh sidi abdurrahman al akhdari yoyu moy sunnay sangu rakhas ñaar loxo bam set galax ndiku sunna la sarax ndiku sunna la firu ko ndox ma gennat sunna la rakhas ñaari ben nop sunna la lolou moy yu sunna yi
wa fadailuhu muy su ñettelu tombu ci bind bi al bidayatu bi ghazlin najasati thumma dhakar fayanwi 'indahu thumma a'dha'il wudu'i maratan marra thumma a'la jasadihi wa tathlisu ghasli ar-ra'si wa taqdimu shaqqi jasadihi al-aymani wa taqlilu al-ma'i 'ala al-a'dha'i yoy ñoy ñenti fada'ili farata yi ñent la sunna yi juroom la fada'ili yi ñent la fada'il moy ay ngeneel ngeneel yi moy yo xamne boko defé yaay gëna mat la ñapp ci ko defut ñu yokal la ay tiyaba yokal la ay point ci sa sangum janaba mune wa fada'iluhu ngeneel ya ba ca ñëk al bidayatu moy tambali bi ghasli najasati ci raxas sobesa moy bi janaba di am ya xew la doon genn loola moy sobe su ko defee bi muy tambalee raxas loolu ngëneel la summa ginnaaw ba nag bi mu raxasee sobe si ba noppi mu raxas a zakari peyam moo xam góor la moo xam jigéen bu raxasee li nga xam ne mooy sobe si ba noppi lam cay teg mooy raxas peyam su ko defee fa yan wii muy yéene indahu fam koy raxase fa yan wii muy yéene indahu fam koy raxase fi muy raxase sobe si ci lay yéene rafaul xadas al akbar bi ixtisaalihi dinaa ci ñëw léegi su may wax nan la ñuy sangoo fuma ginnaaw ga adaail wudui ciiri njàpp yi mu raxas leen maratan benn raxasu benn yoon galaxndiku benn yoon tabarkàlla bu ci nekk benn fuma ginnaaw ga mu teg ca raxas ala jasadihi fi gën a kawe ci aw yaramam loolu ci ngëneel yi la bokk ñaareelu ngëneel yi wa moo di tathlisu ñett ghasli ar-ra'si raxas bopp bi mu tollee ci raxas bopp bi mu ñett leen maanaam raxas ko benn yoon ñaari yoon ñett yoon bi muy jàpp daf doon def njàppal benn bi mu tollee ci bopp bi nag moom mu raxas ko ñett yoon wa ñetteelu ngëneel yi taqdiimu mooy jiital shaqqi jasadihi wetug yaramam al aymani gu ndey joor ga bokk na ci ngëneel yi boo dee sangu nga njëkk sa wetug ndey joor ci saw yaram wa ñeenteel ba taqliilul maa'i neewal ndox mi alal a'dha'i ca kaw cër ya kuy sangu janaba dañoo tere nga baril ndox ma duy ab siwo ba mu fees dell ne da ngay sangu ji déedéet moo tax yarinul islaam bu yaree nit ñi tabarkàlla mën naa am mbirum ndox mi wàññi ko tuuti ndax sooy jàpp ñu ne la yàq ndox baaxu sooy sangu mu ne la yàq ndox baaxu waxuma la nag soo ci defut lenn am na benn jinne bu ñuy tuddee wala aan boo dee sangu mbaa ngay jàpp moo lay wax ndox mi bari na bu njëkk ndox mi daa bari wutoon ñuy rootaani léegi bi ndox mi bëree xanaa moos mën ngaa jàppe satala gu mag wala yu demee niki yooyu
waye yoyu l'islam mom beugewuko nonu dafa beug ngay neewal ndox mi mu ñew nak ci bi mu jeexle ci ay masail manam ay masala yu am solo moy kuy sangu fatte ab ndiner ndiner moy pak pak ci saw yaram neena waman nasiya ku fatte lum'atan ab ndiner ndiner moy waji day sangu fatte ben trou bu tol ni juroom wala ñaar deureum ci yaramam fofu toyut leg leg sedd bi bu ñewé tabarakallah nit ñi ñak sawar ci sangu bu fekke ni amuñu ndox muñu tangal buñu dé sangu leg leg dañ koy patam patimé rek rawatina nak buñu tollé ci ginnaw gi fofu mom laal ko day xawa jafé su ko defé ñu bayiku nonu